ETDR Events présente. mbokki Sénégal déglu leen bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale deuxième édition drapeau des Faramareen monsieur le ministre Omaro Gueye porte-parole du président Wally Balago Seck Modou Dia bu Yoff ndaanaan bi champion bi moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi double moteur cey boobu combat bu soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2 entrée supporter bi ñu ne 3000 francs amateur bi 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs ànd ci ak ETDR Events te yàlla suñu borom xale yi rek ñoo mën lamb na. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy lamb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag maa ngi Tëngéej seet si le grand champion doomu dëkk bi muy Youssou Ndour bu Lebu gi fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne bi génn na ko digganteem ak Pape Mbaye bu Thiès ak ni combat bi jeexee ak li mu ci jëlee lépp dinañ ci waxtaan ak moom mais nag ñu ngi ko fekk ci benn bitig bu nga xamante ne bi suñu bitigu xarit la suñu bitigu nit la muy Noreyni Shop nee naa la képp ku bëgg a sañce rek wala nga sol lu rafet ba foo génn nit ñi bàyyi la xel rek ñëwal fi nga xam ne mooy ci Noreyni Shop nekk Tëngéej en face stade Ngalandou Diouf damay nuyu Youssou bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu wéyal waxtaan bi Youssou maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la si waa Thier ginnaaw ban sant yàlla julli si bi sant suñu waajur bu jigéen di ñaanal sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee ñaanal waa Tëngéej gi yëpp xam nga ñaanal waa Tëngéej gi yëpp di santatum waa Tëngéej xam nga rawatina waa Jokkul xam nga fa lañ dëkk ak waa Cité Gabon xam nga di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bëggee Youssou Ndour xam nga di bëggee ñëpp di sant tam sumay am di jàmm sumay xarit fi nga ma fekk nii chez Noreyni Shop di nuyu sama staff ñi nga xam ne tey bu ma desee si làmb ba tey ñoom ñoo tax xam nga ñooy jël seen alal seen doole seen lépp di ko ci def waaw di sant nag waa Jokkul Kaw mention spéciale xam nga seen fay di nuyu monsieur le maire xam nga Aline Mar xam nga di nuyu Bara Diouf di nuyu Issa Mbaye xam nga di nuyu suma gaay yëpp ñoom Cheikh Kane Babacar yee Madiagne wal xëy xam nga buuba ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee waa Salwa waa Def Sport xam nga coach Bolo grand laay borom saal bi mu nekk ku baax xam nga ak képp ku fa xam ne rek ñu ngi fay nekk suba gi di entraîner waa Def Sport gi yëpp amuñu seen fay suñu coach nag Bolo moom moo dëgg yàlla amuñu fay ak yeneen coach yi fa ne ñoom Mika ñoom Demba ak gars yi fa nekk yëpp si Def Sport bi yëpp waaw Amet surtout Amet ak ñëpp ak suñu mbokku mbër yi ñu fay entraîner noonu lépp daal ñu ngi sant ñëpp sant waa Tëngéej nag bu baax a baax tey nag xam nga Azel day fubal Azel bu Tëngéej xam nga ñaambay président Azel moo Paka Boy nekk ay jeunes yoo xam ne nii xam nga nekk Tëngéej di jàppale tam jeunes yi Tëngéej yi ñu leen di ñaanal tey seen match bi yàlla may leen si ndam ba ñu mën a yéeg Ligue 1 nuyu tam waa TFC président Babacar Ndiaye tam ñu ngi koy félicité Tëngéej mooy champion du Sénégal quoi ñu ngi koy félicité bu baax ak équipe bi mu àndal nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi TFC Seydina bu Gamou Gueye tam ñu ngi koy nuyu bu baax. am na solo Youssou Ndour comme ni mu ko waxee mais Youssou da nga génn sa combat ak Thiat Daouda Fall nga perte ko ñëwaat jël combat ñu ne tey nga dee muy sa diggante ak Boy Jaxaw ñu gis ni nga bëree ak moom arène nationale lu ñëpp foogoon ni moom la lay def yow nga def ko muy nga dóor ko mu daanu sa diggante ak Boy Jaxaw bi nga ko jëlee coow li bëri woon na ak ni nga bëree ak moom ak ni nga amee ndam ci kawam. waaw di nga encouragé tam moom si li mu génne si gala bi di encouragé tam Gamou Gueye ndax dëgg yàlla dañoon dem di am bu leen yàlla xañee tam dañuy muñ rek nga xam kuy bëre mooy daanu ku bëriwul doo daanu waaw dëgg la Jaxaw bëri nañ yàlla may ko ndam yàlla may ma ndam si kawam mais champion la waaw champion la laa moom mooy doxee noonu quoi xam nga bëri nañ ma ñuy bëri nag moom xaw ma et puis xam nga jox moon cër bi moo war a jox yëpp mais man nag mooy loolu quoi moom mënu ma wax si moom laay mënu ma wax si moom barki yàlla voilà dafa baax quoi et puis sportif la tam xam nga ñaanal tam doomu dàngu si li mu jógee ñu wax ne làmb noonu la ñun ñëpp ñoo doon ànd di préparé woo bu dee coono dañ ko daj lépp loo xamante ne rek day may nit ndam rek ñun def nañ ko waaw Quench tam ñu ngay encouragé ñun ñëpp benn say dañ defoon di entraîné muy Quench doomu dàngu aboy bu yeen xam nga département Rufisque ba Bargny yëpp bokk nday bokk bàyyi di liggéey te loolu bu yàgg la woon xam nga moment yi ko def nag ñoom Aziz Malick dox si ba mbër yëpp ak grand Moussa Gueye bu Quench ñun ñëpp di daje di entraîné tey ñu dem Bargny suba ñu dem Dangu ginnaaw suba ñu ñëw Jokkul ku mel ni Père Farman fuñ nekk acala mu jóg
tey am na ñu doon si waaw 100% Tëngéej département bi sax la ñu wax am na siisu maanaam ñu doon siisu di wax ñoo ñun lijjantiwuñu leen parce que ñoom du ñu ay mbër non du ñu ay mbër yow mbër yoo xamante ne toog bëreetoo lu nit ñi def ngay yàq seen der di wax na ay gars yi waruñu dem Bargny ay waruñu dem Dangu waaw yàqkat yi rek ñoo doon koy ñaawlu waaw xam nga man moom man lijjantiwuma leen waaw ñun ñoom ñoo doon bërendoo ñoom demuñu ñun la yàlla dogal nag ñuy bërendu ñun xëy na sax àgguñu fi ñu war a àgg mais ñun fi ñu yegg ñoom yegguñu fa kon nañu war a téye seen gémmiñ ñun mënuñu ñoo conseiller dara si làmba naa ay Gamou Gueye warul dem Dangu Youssou Ndour warul dem Dangu te doomu Dangu di bàyyi Dangu di ñëw Tëngéej Coen si di bàyyi Bargny di bàyyi Lamsa di ñëw fii xam nga wax yoo xam ne rafetul dama am loon seen jot pour tontu leen mais nii maa ngi door am seen jot pour tontu leen waaw Coen si ñaata yoon lay taal otaam ñëw ba fii contact ba pare sangu si géej gi taalaat otaam dem mais ku mel noonu tey mu am combat Bargny ñu fa nekkoon ay mbër génn wala dem si gaali mais est-ce que tey jaarul ñun loolu mu ñu lebaloon noonu ñu dem delloo ko waaw mais toog fii di ratatati rek di wax te daanuñu kenn daanuñu ko wax ju bari rek lañ man ñeen nañ ay ñaari combat ay entraîneurs yoo xam ne ay benn combat nekk si équipe bi di jaxase rek yooyu pour quelle raison jël xale yi bëgg leen a teg si kaw mag ñi loolu mënul ne ñun suñuy rakk lañ dañ leen di ñaanal ñoom ñu daw ma romb ñu mais ni da ngay yaru gis nga xale da nga koy jàngal yar ak respect ñun dañoo respecté suñuy mag ñun ba ñuy ñëw si làmb dañ fi fekk suñuy mag yoo xam ne ni dañoo def lu ne ñu topp seen ginnaaw ba tey jii man ama ne du wax ma wax billaay walaay te ñooñu ñëpp fekk naa leen mbapat ñu bari fekk naa leen mbapat mais duñu wax ma wax dañ doon bëre ñun ñoo leen dem di leen utal ay ndox ñu naan buñ paree ñoo leen di téel seen i saak xam nga mais jël booy di leen dóor si kaw mag ñi loolu rafetul équipe bi Papa Yada nag moo ko defar ba mu mel nii mu mel nii ku yaakaar ne mën nga ko yàq ndax nga sa bopp ak koo mën a doon mënoo ko yàq parce que ñun Gamou Gueye daf ma jox cër ma jox ko cër ama ne la même chose ak ñeneen ñi jël seen yoonu bopp am nañ si droit nañ def lu leen neex ay bayndeer ñooñu xam nga ñoo bokk si làmba ñoom ñëpp suñu rakk lañ dañoo war a bokk mag ñi dañoo war a jël xale yooyu ñëpp boole ñu nekk benn mais 100% bu ñu ko defee tey loolu mooy intérêt yi ñëpp parce que ña fay daje ñun suñu équipe ñu bëre ñun ñëpp ku ne xam na ne sa morom di bëre mais tey boo demee Bargny ngay bëre ku mel ne ay Sini Bargny nga dem Dangu dafa fekk yeneen booy loolu yow dafa lay dimbali waaw. am na solo jóge nga ci loolu muy lu am solo mais da nga jëloon combat muy sa digganteeg Pambay bu Thiès la moo tax tey nga jógee ci ndam sa digganteeg boo jaxaw fi Dakar bëgg a demaat biir Thiès jël benn xale bu nga xam te ne biir Thiès la nekk di bokk ci yaakaar Thiès yi nga bëreeg moom ñu gis ni mu demee sa digganteeg Pambay noo bëreeg moom ak li làmb ji jeexee. waaw combat boobu moom bëgguma si sax di wax quoi. pour dëgg yàlla moom non si moom la métti kay. si moom la métti de. combat bi kay si moom la métti quoi xam nga. combat boobu moom wax dëgg yàlla moom ñëpp la ñëwoon sax bu ñu dem bëre ji. comme boobu dama ma sonaloon fu ma tourné mu laaj ma xam nga. doon voilà noonu la demee quoi mais SAV ñëpp kenn d'accordu si. kenn xëy na loolu moo gën quoi làmb noonu la waroon a demee dem nañ Kees bëri nañ def lu ñu war a def lépp mais gis nga làmb ja la fa xew ñëpp gis nañ ko bëri nañ lu ma 17 minutes moom moo am ñetti avertissement am nan ma am benn xam nga arbitre sifflé na mu dóor ma fa coup xam nga te loolu kenn waaw ko ri kenn rafetlu ko quoi mais loolu yëpp làmb la rek xam nga yàlla may na ndam sama kaw ma damay dem seeti leneen ndax man maa ngi si làmb ji man li ma dese moo ëpp fuuf waaw xëy na loolu sarax bu waroon a génn la rek waaw noonu la demee quoi. loo ci jàng. waaw jàng naa si lu bari jàng naa si dem dëkku jàmbur bëre du ma ko digalati kenn man dem naa fu nekk mappa di bëre xëy na keroog sax damaa nekk ku dëgër nekk koo xam ne nii maanaam pression gaaw ma kii quoi mais voilà mais métti woon na trop suñuy supporters yi ñu fa demoon yëpp xam nga fu ñu tourné ñu saaga leen fu ñu tourné xam nga mais loolu yëpp si làmb la quoi wax dëgg yàlla tam journaliste yi newoon Kees yëpp ñoom tam moo dëgg yàlla xam nañ def nañ si liñ si war a def lépp wax nañ ko nee nañ ko conseillé nañ ko waxtaan nañ si et puis xam nga jéem a waaw xam nga yàlla moo tuddee woon noonu ne moom dina am loolu mais métti woon na si moom nag métti woon na si moom trop parce que li mu foogoon ak xam nga rek mooy loolu quoi mais voilà mais làmb la rek kooku yàqalu ma dara te tamit moom yàqalu ko dara noonu bañ a toog du ñu bëree booy entraînement chaque jour ngay fay saal fay lépp mi la fayee tey loo xam ne nii war nga see mën a fecc soxla da ngay dem nga jël ka nga bëree
loolu moo ñu yóbbu kees quoi. itam rëccuñu ko parce que tam lu waroon a am la. mais am na. mais dañuy dem focus si leneen rek. moment boobu depuis boobu léegi tey gars yi ndax ñu ngi contacter say combat wala. waaw Abdoulaye daal waxoon na dina ma jox combat quoi mais man maa ngi déglu sama staff rek moom moo woowee rek boo sama staff d'accordé rek man d'accord naa man awma problème boobu man ragaluma kenn te mën naa bëre ñëpp waaw bépp ku mën sama staff d'accord ne kii war nañ mën a bëre rek parce que am na loo xam ne yaa ko moom mais am na loo xam ne nit ñoo ko moom si yow suñ d'accordé rek man pare naa. waaw moment bi Youssou kan la xelam nekk ci làmbam. non bari na instant tool làmb ji ubbeeku na. làmb ji ubbeeku na de ñi daanu daal nañ bëre suñu biir. ñi daan ñoom ñu dem bëre seen biir waaw ñi daanu daal nañ ñëw ñu bëre suñu biir. ñi daanu. daanu kan ak kan moo daanu da nga jàpp war nga bëre ñëw. Pam Ndoy daa daanu sama copain xam nga fekke naa ko dini la Rose ndeysaan moom mag yi man maa njëkk a ñëw fii Tëngéej li may wax ni du caaxaan ne ma ne leen man Lac Rose mi ma gis nii dina trompé ñu bëri boobu ñu ngi koy waaw boobu ñu ngi koy wax sa diggante ama neex ma ne ko ah moo de ma sañoon nga bàyyi boobu quoi xool leneen parce que ki ma gis wax dëgg yàlla changé na quoi comment ma Fils de Balla waxtaan naa see ñu bëri sax parce que dañu doon fekk ne foofu si dini parfois ndeysaan mag yi di ñu bëgg ñu ëffal ma moom affaire yooyu waaw mais man damay rasu rek ma xam ne kii làmb mën nañ boole ëllëg ndeysaan Lac Rose nekk ku baax nag ñu daje foofu chaque jour di entraîner ma gis changement bu bëri si moom nag moo tax ndamam lii mu am nii man bettu ma de bettu ma quoi bettu ma franchement bettu ma waaw Pam Ndoy war nañ bëre Pam Ndoy waroon nañoo bëre bu yàgg maa moom suñu combat mosoon na fi taxaw li ma ni du caaxaan bu fekkee du dëgg Mata Ndiaye mu may dégg maa moom ñoo waroon a bëre après ñu changé ko jox ko Gamou Gueye man ñu jox ma sox daa daanu man ma am pakasal kees na ñoo ñu bëre. ba pare yaa ngi moom yéen a bokk ci adversaire boo leen mujjee bëree ndax Thiat Daouda Fall dalaa daan ko moom. waaw moom nag gis nga combat boobu dafa xamul booy boobu parce que man wan na waaw dafa xamul. non dafa xamul Thiat. dafa xamul Thiat mais Thiat maanaam poids lourd liñ bañ si bëre moom loolu la lay def xam nga gars yi dañuy bëgg bëre bi tekk ñu nax ka téye ka daan ka mais moom li muy yëngatu loolu du leen arrangé quoi yëngatu boobu kërëf bi te dafa karax. voilà moo tax combat boobu dama mës a gëm ne moom du daan booy bi. ndax xam Thiat Daouda Fall la wala. waaw da ko joxul cër boo ko gisee nu mu tuudee noonu doole ji ëpp na loolu man bëri naa moom te man soxoruma xam nga sama combat moom metti woon na trop ba pare ñoom mooy loolu. yow bëri mystique de. waala yooyu. mais nag yow daa mel nekkul na Youssou Ndour kese ma wax lu mel nii de. non booy boobu wax ma ko ngir dara de ba ma ko waxee ba ma daanee gars yi la waan gune ga ndaw gi moo lay daan ma ne leen gune gi dina fi daanaan ñeneen waaw. kon yow boo amee sa mbër doo ko dugal Thiat Daouda Fall léegi. non gars yi bu leen làmb boole gars yi dañuy bëre mais du tee mbër la de gars yi mën nañ ko ëpp mais kenn ëpp ko si doole maanaam kooku jàmbal la lay jox Assane Diop waaw Papa Yada la lay jox Papa Yada gis nga nu mu toll noonu doole ji moo ëppoon jëmma ji téeméeri junni yoon moom loolu la lay jox quoi Papa Yada la lay jox mais man pare naa pour Pam Ndoy pare naa pour Talfa na ñëw ñu bëre dafa fi dara ñu koy jeex naan géemoo la Talfa du dara fii la nga daal waaye moom loxo daal simeeku waaye loxo bi simeekul dara donc keroog bi mu ñëwee esal li mu gis moo ko jaaxal mbooloo mee yooyu daal tiit waaw Talfa na ñëw ñu bëre 6 combats la am na ñëw ñu bëre man maa ngi si 17 victoire barki alxuraan ak 6 défaites. mais lan mooy problème Youssou affaire bi xaw a yéex ak combat yi nga ñëw daalul génn rek comme ni ñu génnee suñu combat yi mujjee yi gis nga parfois dañuy am combat choc doo gis kenn man sama combat bi man dama yéemu ñëpp a génn jàppale ma ñëpp ma yéene 5 bologi bee promoteur bi du ma bàyyi ma fenn Sidi Diakhaté yow ku dem ba yow Sidi Diakhaté nga bëri pare mu yëgiwaat 100 000 francs ne maa la ko may nga xam ne kon xam nga wax dëgg yàlla moom mooy loolu mais noonu la mënoon a demee quoi. kon daal Youssou jóge na ci défaite mi ngi ci entraînement am di xaar ñu jox ko avance Pape Ndoye wala Talfa. ñaar ñooñu rek laa wër surtout ma Talfa sax laa gën a soxla ko Pape Ndoye Talfa xam nga man moom ku ñëw ma freiné la am na booy yu bëri maa leen freiné waaw Gamou Gueye tam ñu ngi koy encouragé bu baax wax dëgg yàlla dafa gaañu woon si dernier combat bi bëriwul ñu ngi koy encouragé. troisième combat bi gars yi ñu ne dafa daw xam ne bu ñëwee day daanu moo tax mu ñëw nii dafa feebar ak yooyu kenn gisu ko. non kii ñooy nekk salle di entraîné bu baax xam na ne daa gaañu. waaw mais est-ce que dugal na médical. waaw dugal na ko gañ dugaloon na médical. CNG accepté na ko.
loolu nag xam nga man mënu ma si sori ndax moom wax dëgg yàlla loolu moom lu bari maîtriser wu ma si mais man xam naa ne ba mu jógee si combat ma Ndiaye Tine ba léegi daa gaañu dafa gaañu quoi parce que boobu ba léegi entraîné wul normal entraîné sax defu ko contactul defu dara kii du ma bàyyi ma fen man su fekkoon tey gàmmu daa wér maanaam da ngay dem bëre ji parce que ñi nga doon daan gënoo leen barki maam Cheikh Rafal te yàlla def na leen si man moom lépp lu ma ko wax moom da koy def mu neex mu naqare parce que xam na ne man du ma ko digal lu koy lor mu ngi noonu tey bu gaañuwuloon dara jotu ko dañ da ngay bëri ji te boobaa man maay toog ne carrément kii dara jotu ko mais dafa gaañu kenn xamee ko ay caaxaan waaw. léegi comme muy ndaanaan dugg ci kalaaf am ci 3 combats perte ñaar yëpp. waaw xam nga kalaaf bi ki nga yaakaaroon ne tey jii mooy favori si kalaaf bi du favori ki ñu yaakaar ne mooy toxaar bi mu naka de mooy favori bi làmb noonu la gis nga Caatu Yaraax bu ñëwee esat dal gi muy indi yoon tekk même bu feccee bu bàkkoo si cumbukaayam lay toog ñëw na tekk lii ay adversaire am xam nga wax dëgg yàlla ndami mu am yëpp man ndam li mu am si kaw Gamou Gueye moom mu gën a bett moom daanee Gamou Gueye laa ne sax kii mën na daan waaye yof fi quoi parce que Gamou Gueye dafa am nu muy bëree Gamou Gueye dafa tëj xam nga gis nga Caatu Yaraax tam exploit bi mu def te si ay defet la jógee làmb noonu la la da ngay ñëw parfois day neex ba nga defee ne du naqari mu ñëw naqari ba nga defee ne dootul neex mu ñëw neexaat xool ko si Lac Rose rek Lac Rose toog na 10 ans daanul mbër te xoolal ko mu daan Jackson waaw xoolal Jackson moom boo xoolee ni muy bëree moom day ñëw def fulla moom yoonam nekku si moom day ñëw def li mu xam li mu man li mu xam ak li mu man lay def dem ñibbi Lac Rose ñëw daan ka kon làmb noonu la ñi si am ay kalaaf bi ay torof nañ xool si Lac Rose rek toog na 10 ans daanul mbër tey yàlla indiwaat na ko tey si làmb ku mu bëgg a bëre dina bëre yow ndax ki mu daan moo ko may. am na solo kontaan naa ci yow kon daal yaa ngi xaar diggante Pape Ndoye Talfa ku ci ñëw baax na. non ñaar ñooñu moom kuñ ma si joxul du ma bëre man aw ma problème xaalis aw ma yàlla dimbali na ma quoi am naa ay nit ñu baax te man maa ngi sumay di góorgóorlu quoi parce que voilà di ñafe xam nga parce que àddina tam lépp doomu aadama moom la ko defal. waaw ñu ngi ñafe ñun parfois dañuy bëgg a bëri rek moo tax ñuy jël yenn combat yi mu ngi noonu la demee mais ñun yàlla seetaanu ñu quoi yàlla seetaanu ñun te ñu ngi ñaan yàlla xéwal yi gën a yokk xam nañu ay nit ñu baax tam ñu ñuy jàppale waaw nuyu itam sama waa ji nga xam ne mooy Noreyni shop xam nga wax dëgg yàlla moom xam nga saa bu ñu fépp fu ñuy dem moo ñuy sancal quoi Noreyni shop amuñu fayam waaw nuyu itam waa Tëngéej bu baax a baax gis nañ taxawaay bi di leen wax tey ni ñu taxawoo suñu combat yi nañ continuer noonu di ñu jàppale ñun nag lépp lu ñu mën si góorgóorlu dinañ ko def pour andi leen ndami xëy na nag Tëngéej bi mu jógee la ndami xaw a kii quoi mais incha allah des nañ beneen combat muy ama neex contre Niang bu Ndaw ñu ngi koy waajal bu baax a baax waaw di si woo Tëngéej gépp mobilisation bi ñu def si combat yi passé ñu def bu raw boobu xam nga mën a dem jëli ndam li indi ko Tëngéej pour bëggale leen ko quoi. na solo kontaan naa ci yow. waaw man Thier maa gën a kontaan si yow di nuyu itam waa EDTR si seen journée dimanche bii di ñëw nii patron Kanji ne si bopp bi ñu ngi koy ñaanal réussite totale quoi. ñoo ne daal Youssou Ndour pare na pour Talfa pare na pour Pape Ndoye ñoom defuñu moom lu mu fi deful Talfa 6 combats la am xam nga 7 waaw Pape Ndoye moom champion la daan na fi ay série de victoire yu bari te ñoom ñaar ñëpp man pare naa pour bëree ñoom ñaar ñëpp. en tout cas loo ci mën di man daal d'accord naa sa diggante ak Pape Ndoye. Pape Ndoye bu paree pare naa. bu paree pare naa moom ndaanaan la guerrier la. bañkat la. na ñëw ñu bëre man maay maye chance mais kenn du ma may chance man maa may ñëpp chance mais kenn du ma may chance te bu tey jii li ma ñàkkoon yëpp am naa ko am naa ñu ne sama ginnaaw ñoo xam ne nii tey man du ma fay saal combat am na yu bëri yoo xam ne du ma ko def ay nit ñoo ma koy defal di jël seen xaalis seen alal seen doole lépp di ko def si man moo ne ñor ñu ma leen gàcceel mukk moo tax gis nga bu làmb ji tëjee bu làmb ji kii nii incha allah rabbi am na loo xam ne nii suma staff ñu ngi siy waxtaan bu jotee rek nañ si communiquer quoi yàlla baax na jërëjëf maa gën a kontaan. Noreyni si yow laa koy jeexalee Noreyni Soba maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la si. fii la rawee gaan siyaar nañ la bu baax a baax di rafetlu teewal bi fii waaw di la bëggee bu baax daal. dégg nga sa doomu ndey muy Youssou Ndour ku xam nag Youssou Ndour xam ko digganteem ak Noreyni ndax fii nekkul c'est la première fois ñu fiy ñëw doomu ndey am de gis nañ kàddu yi nga xam te ne yëkkati na ko lu logique la wala combat yi nga xam te ne bi jàpp nañu war na taxaw. waaw ñi mu wax fii nii yëpp moom ku mu ci bañul waroo ko see bañ wax dëgg yàlla comme li ma wax léegi booy xool sax moom moo leen may sens waaw parce que ku am 17 victoire
di naan dafa bëgg a bëre ku am 6 combats saa yi ñoom ñaar ku may sama borom sens 17 victoire ak 6 victoire kenn du ko tëkkale voilà kon bu laajee ñooñu rek jaadu na quoi jaadu na te làmb la surtout moom Pape Ndoye moom làmb amateur la sax waaw ñoom mën naa ne kii moo leen boole nu mu tuddati Thiat dafa moo leen boole maanaam moom bu bañul ñooñu waruñu ko mën a bañ niñ xam nga nañ bëre seen biir làmb ji neex xam nga te sport la quoi comprendre nga ku ne xam nga boo jëlee say waajur nga koy yóbbul sa waa famille comprendre nga waaw ñu bañ a xañ seen bopp teraanga quoi waaw te adversaire am la waaw Pape Ndoye moom mënul bañ Youssou moom wax dëgg yàlla waaye. am na solo bitig bi noora ni sob gis naa fi bagage na de. waa gis nga ñu ngi jéem di sàkku si ñëpp ñaan xam nga naan bitig baa ngi fii Tëngéej côté stade Ngalandou Diouf fi wala camp sapeur bi boo ñëwee rek di ñu gis comprendre nga te ñu ngi waajal affaire yu garaaw ci tabaski bi nii waaw affaire yu garaaw xam nga yow doo ngaaka yoo xam nga affaire du muy demee mu ngi noonu nag di sàkku ci ñëpp ñaan nag xam nga di nuyu nag sama DG ñu naan peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ya sama grand sama lépp aada jaxate Baye Fall bi ok di nuyu nag sama yaay mama Kodou Fall tey lay dem Màkka aji Màkka xam nga di ñaan ñu dem si jàmm ñoom ñëpp ñu ñëwaat si jàmm incha allah waaw muy noonu mais tabaski bi daal ñu ngi waaj ay affaire yu garaaw waaw affaire yu garaaw di bëggee nag sama copain Youssou moom dafa am yëg dafa mën a jàppale nit comme li ma ko waxee chaque jour jàppale nit du xaalis kese yëg-yëg la quoi comprendre nga moom dafa fonk nit dafa yëg nit waaw xamewul kii xam ministre bi ak mécanicien bi la yemale voilà ak sama doom nday doomu dangu di ko encouragé xam nga di ñaan yàlla defee dina fi yem ak Youssou mi ma ko encouragé aussi di ñaanal ama neex sunu grand xam nga borom bi defal ko ndam ak mbëri Tëngéej ji am combat yëpp di encouragé ñoom Quench xam nga waaw maa ngi bëggee ñëpp daal mooy loolu noonu mais kontaan nañ bu baax aja gaynde jaajëf aja Youssou kon bëgg naa ci yow waaw mais ñoo gën a bëgg si yow rek ñoo gën a bëgg bu baax a baax di wax ne ñun amuñu lu dul Tëngéej te amuñu tam lu sut Tëngéej kon Tëngéej nañ si gën a jàpp rek ñu boole xol yi kàppe xol yi quoi ànd bokk ndey bokk baay buñ ko defee rek ñun waxuñu sax ñun mais am nañ suñu yeneen rakk yoo xam ne nii bu ñu bokkee ndey bokk baay barki Serigne Touba fépp ñuy dégg mbër nañ leen fa dégg bari nañ fi xam nga kon nañ bokk ndey bokk baay xale yi xam ne ñii seen i mag lañ ñu ànd tax làmb ku ne sa wërsëg ngay jël man mii day wax ak yow man toog naa 5 ans ba réew ma ba ñëpp defe na kii bàyyi na làmba ma dem yor poids boo xam ne da nga naan kii maa di deytaani nekk sama liggéey yor samay ginaar fële bayaax yor fa samay poulailler di dóor waar ni doo ñëw si poulailler bi sax xàmmee ma na ma waaye mais booy yow booy delluwaatal si làmb ji yow am nga làmb cër mais gis nga bi ko yàlla namaatee damaa ñëwaat si làmb ji kon àddina dara jarul yaakamti waaw jàppatoo bàyyi bokk ndey bokk bàyyi waaw loolu daal la ñuy lancé appel boobu di wax ñoom Papi Tanor gis nañ ñu taxawoo doomu Dango mobilisation bi ñu def kees Dango mobilisation bi exceptionnelle ñu wax ne tey nañu continuer noonu 100% Tëngéej bi département bi Bargny ba yéen ñu bokk ndey bokk bàyyi ñi bëriwul ne toog fële ña bàyyi nun ñi nga xam ne nii tey nooy bëri am na ñoo xam ne noo leen mag mais ñoom day ragal nga dem toog kon ne continuer foofu dem toog ña bàyyi nu quoi ñun mënuñoo dugg suñu biir dañ bàyyi wax ji dafa bari te ñoom ñëpp ay mbër lañ. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ay liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service. ñun ñoo ci toog. bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406. ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne.